هذا إتورا مع التجاه لربي وباب الله لم يكن مرتجا. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ngeen déggee loolu xam ni bis ba nag jotati na muy bis ban bisuy sëñ Mouhamadou Lo tombeeg le 2 septembre muy bisub sant Serigne Touba bisub delloo njukkal Serigne Touba ñu di ko amal at bu jot muy ajjuma ji jëkk ci weeru safar bis boobu nag moom la ñuy woote bu ngeen jàkkaarloog jëmm ju tedd ji jàkkaarloog jëmm yu sell yi xam ni ñi ngi woote waat bisub sant Serigne Touba boobu ba tax na bis boobu ginnaaw bu ngeen déggee kàddug sama nijaay Abdou Lahad Diouf bu ko defee danañ yëkkati kàddu gi jox ko Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne si ni mooy wax ci mbooleem taalibe yi nga xam ne si ni ñi nga aju ci kër gi ci biir réew mi ak bitim réew mi waaye bu nu ca jugee danañ yëkkati kàddu gi jox ko Baye Niis mi nga xam ne si ni moom it dana wax ci turu mbooleem ñiy durus xasiday Serigne Touba yi ak fu nu mën a nekk ak fu nu mën a jóge ñoom it danañ ci yëkkati kàddu buñ ci jógee dinañ jox kàddu gi sama nijaay Abdou Lahad Diouf mu woo mbooleem ëhlu jànkatu xasaayid yi nga xam ne si ni ku ne xam na seen diggante ak sëriñ bi ci biir réew mi ak bitim réew mi bu nu ca jógee dinañ jox kàddu gi soxna Awa Diop Balay sa mu woo ci mbooleem soxna yi nga xam ne si ni ñi ngi aju ci barab bi aju ci mbooleem daayira yi nga xam ne si ni mbooleem ñi ngi ci tund wi ak fu nu mën a nekk ci adduna bi bu nu ca jógee dinañ jël kàddu gi jox ko jëwrin Serigne Cheikhouna Lo mu wax ci turu Serigne Mouhamadou Lo mi nga xam ne si ni lu mu woote Serigne Touba la lu mu wooteti bisub xaside la bis bii nag bis la boo xam si ku ci ñëw sëñ Bamba fat la te ku sëñ Bamba fat nag doo fa naan bitti kon sëñ Lamine bismillah. aouzu billahi chamil alim min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim habli dawaama shukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal suñu sang bi du sëñ Mouhamadou Lo suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. man Mouhamadou Lamine Ndiaye maa ngi fas yéene woote mbooleem ci turu jëwriñ ji nga xamante ne mooy sëñ Cheikhouna Lo ak mbooleem jëwriñ yi nga xamante ne ñi ngi aju ci mawaahibu naafi'a ak fépp fu section mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew muy section diggante Mbàkke ak Touba man maay jëwriñ ji Mouhamadou Lamine Ndiaye ñi ngi ci woo mbooleem ñu ci nekk ak section wu Ndula sëñ Ablaye Diop section wu Njaareem sëñ Fallou Bichri section wu Sow sëñ Mouhamadou Diop ak Touba Njithiar sëñ Mbaye Diop section wu Ndiiree nit sëñ Omar Gueye section wu bitim réew yi fu ci mel ni Angleterre sëñ Bara Mbow ak fu ci mel ni France sëñ Abdou Khadir Cissé fu ci mel ni it Espagne soxna Khady Niang ak fu ci mel ni Touba Brésil sëñ Khadim Seck waaw ginnaaw loolu nag mboolem daayira Mawaahibu Naafi'a ñi ngi am mbégte ak mbégte mu rëy di dajewaat fii ci kanamu sëriñ bi di leen yëgal bisub xasida bi muy am Touba Ndiireen bi mooy sëñ Omar Gueye ak Taïba Mbaye sëñ Makhtar Mbaye ak bitim réew fu mel ni France sëñ Abdou Khadir Cissé ak Angleterre sëñ Bara Mbow Touba Brésil sëñ Khadim Touba ak Espagne soxna Khady Niang waaw mboolem daayira Mawaahibu Naafi'a nag ñi ngi am mbégte di dajewaat fii ci kanamu sëriñ bi di leen yëgal bisub xasida bi nga xam ne sëriñ bi daf koy woote ajjuma ju jot ci weeru di njëkk ci weeru safar bis boobu nag mu koy def at mu jot ngir da ci santale sëriñ Touba boroomam. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa laddallin amin naa bi ñu sante yàlla jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi ak mboolem jullit ñu ñaanal sëñ Modou mi di taxaw bis bi mu yàgg fi ci wér ñu ñaan ci kàttanu yàlla baax Muhammadu Rasulullahi képp koo xam te ni yaa ngi durus xasida ji xasida yi Serigne Touba yi ñu ngi la ciy woo ci bis bi nga xam te ni mooy 18 safar ajuma ji ci njëkk képp ku fi teew nag ñu ngi ñaan ci kàttanu yàlla lépp luy siyéte wala lépp looy mébét yàlla na àgg bi barakatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dara jëy jaalibatu maraaxib barke ma faatul bisri barke taysiru asid mi jàppanu jafe jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di yëgal bisub xasida
bu sunu xarit sunu soppe sunu wëllëre ñun jànkati xasida yi muy sëñ Modou Lo baaxoo amal at mu jot. bis bi nag ñu dëgmal ko ajjuma ji njëkk ci weeru safar mu tombeek le 2 septembre bii ñu dëgmal incha allah ñuy woote nag ci turu jànkati xasida yi yëkkati yépp ci seq kook sëñ Modou kenn ku ci ne xam nga cofeel gu la sëñ Modou ëmbal ñu ngi lay woo ci bis boobu nang ca daa taxawee nu ko raw ñu fas ko yéenee taxawee ànd kook moom ndax sëñ Modou kat sunu soppe la sunu wëllëre la sunu sëriñ la ku nuy safoo la ku nu yëg la ku nu bàyyi xel la ngir jëm sëñ Tuubaa xasida yi kon nañ àndandoo ñun ñëpp jàppale ko ci bis bii te xam ne bis bi suñ bisu bopp la yàlla nañ ko fekkee ak jàmm jërë ngeen jëf. billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa rabbi kun lii wa xud lii bi rida xaradi wa maltamastu bi jaahil muntaxa anili salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama bashirana bi nasbi afdal rusuli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati kàddu ci turu sëriñ Mouhamadou Lo ibnu sëriñ Daam Lo ibnu Cheikh Ibrahima Lo ni ko mbokk yi fi jaaree waxee rek muy bis boobu nga xam ne mi ngi koy defal Serigne Touba at mu nekk muy war a doon ajjuma ci njëkk ci weeru safar mu koy yëgal mboolem njabootu Serigne Touba gépp di ko yëgal mboolem ummatu islam bépp képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mi ngi la ko yëgal mi ngi jiital ci yëgle bi ki fi sunu borom teg mu nekk ci yoonu murit di Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ginnaaw bi Serigne bi amee ci moom digal lay woote bis bi di ko yëgal mboolem njabootu Maam Maharam gépp di ko yëgal mboolem di ko dalee ci njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada di ko jëlee soxna Fatja ba ci soxna Maymunatu Soxra di ko yëgal mboolem njabootu Serigne Touba gépp di ko yëgal mboolem seexi Serigne Touba yi di ko dalee Cheikh Adama Gueye ba ci Serigne Madiba Silla mi jàpp ni moo mujjee seex mi ngi ko yëgal mboolem mbokk yëpp di ko yëgal mboolem mbokki ndaam yëpp mboolem njabootu Serigne Ndaam gi mbokkal Serigne Ndaam Lo ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Lo gi ak mboolem njabootu Serigne Amsatu Lo ak mboolem njabootu sëñ Modou Lo Isa ak mboolem njabootu sëñ Abdou Karim Isa Dieye ak mboolem njabootu Cheikh Massamba mi nga xam ne mook Cheikh Ibrahima ñoo bokk benn ndey mi ngi koy yëgal ñëpp di ci sàkku seen teewaay di wax ne moom sëriñ bi taalibi bu nekk amel na àllarba ab sëriñam mu def ko àllarbaam ci Serigne Touba moo tax buñ fi xëyee daan jàng alxuraan ak xasida yendoo ko fay jàng ba ginnaaw timis ñu sànnante ay kàddu ak mbokk yi ba déwénati incha allah mi ngi ñaan itam képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw mboolem lu fu ñuy jàngee xasida ak fu ñuy yëkkatee alxuraan lu muy laaj ci teggin nga sàmmanteeg teggin yooyu ndax daa bëgg mu doon bis boo xam ne feeg ñu ngi koy taxawal fi ñu koy xëyee di ko def ba jant bi so lépp yërmande yàlla ak tawféexi Serigne Touba di ca wàcc moo tax na ko ñëpp di waajal comme ni ko sëñ Mouhamadou Lamine waxee mi ngi koy fàttali mboolem taalibe yi aju ci barab bi mboolem wëllëre yi mboolem soppe yi fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah mi ngi la koy fàttali te di ci woo ñëpp bàyyiwul kenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rafahani rafihu fawqa alkurama bila iftixaarin bil munan lam tarima takrimu rabbul alamina karama kulliyati fasirtu faxral karama nafahani nafiu nafan jasaba lii xalba kullu faisin fan jasaba di borom Tuubaa asalaamaaleykum bokki julli di bokki taalibe yi ku dégg sunu kàddu ak jotaay bii noo ngi fii ci kër sëñ Mouhamadou Lo Ngaabu bis boobu mu baaxoo di amal at mu jot bu ñëwee benn fan safar ci ajuma ji njëkk ci safar mu ci woo jànkati xasida yëpp ñun ci turu jànkati la ñuy wootee di ko defee ci këram gii at mu jot mu ciy woo jànkat yëpp maa ngi woo ñi nga xam ne danoo bokk xasida yi te bu ñu déggee sama kàddu danañ xam ne sëñ Muudu moo ma yabal ci ñoom ku dégg sama kàddu rek xam ne sëñ bi moo ma yabal ci yow mboolem jànkati xasida yi bàyyiwuñ kenn mboolem kuy rajas wala ngay njàng aw ak mu mën a doon rek sëñ baa ngi soxla woo njàng mi te di soxla woo jànkat yi ci jataay boobee sëñ Abdou Lahad Diouf mi ngi nii teew di sunu mag di sunu jëwriñ ci xasida yi woote woon na sànq waaye nag ci ndigalam nu jottaliwaat rek mboolem ku dégg sunu kàddu rek xam ne bàyyiwuñu kenn jànkat yëpp ñoo ngi leen di wax jërë ngeen jëf. billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ma santee yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant sëñ Muntaxa mu fi toogal Cheikhul Khadim di sant sunu buntu ci yoon wi sëñ Mouhamadou Lo di sant sunu jëwriñ sëñ Seexuna
ak sama jëriñ bi ma fi teewal xam ne dafa am ngànt maa ngi wax nag ci kàddu jigéen ñi kàddu yi du kàddu leen yu dul kàddu soññe di soññ ñëpp te xam ne suñu bis bi di bisu xasida bi yegsi na ba pare ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo waa tund wi di ci woo waa àdduna sépp jigéen ñi ku ci mën a ñëw rek nga ñëw jàpp ci waañ wi ndax ñun jigéen kenn ku ne xam nañ ne ci waañ wa lañ féete te lu fi baax ñun la kon nag nañ takkaat laxasaay te jëm ci bis bi te xam ne ñëw na ba pare tey ñaan ci yàlla ñu commencé ak bisimilahi rahmaani rahim yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamin tey ñaan aussi di ci tase seeg ndimbalu Serigne Touba mi tax ñuy woote jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi kon bis baa ngi noonu góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi wunu kenn bu doon bor la boo xam ne si kenn ku ci nekk sëriñ Mouhamadou Lo lebal na la ko ci sa bis ak sa yitte na nga ñëw fajte ko nag ci bisub sëñ Bamba bii bis bii bu nu xëyee jàng alquran jàng xasaay durus sikkar salaatu ala nabi bu ñu demee ba ñaari waxtu julli waxtu sunu borom bi defar ay bernde dellusiwaat ci baas bi nag nekk ci njàng mi di yëkkati di durus ba julli timis sëriñ bi ñaanal ñu dénkaan ñu sangam bu tedd ba nag muy Ahmadu borom jaam ñi kon nag la sëñ Bay Jaxate waxoon ni gisuñu kenn yëguñu kenn ku mel ni Bamba ku woote Cheikh Mamadou Lo jàmbaari Serigne Touba ji lu mu woote Serigne Touba la lu mu woote alquranu karim la kon ñun ñëpp nan ko bokk wuy si Serigne Touba nag ceebo la du naax saay ku bëgg a gis bàq ba le 2 septembre